xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. internet yu Buzz 221 HD ñoo ngi leen di nuyu tey actualité bi danañu yóbbu ci réewum Syrie réew bi nga xamante ni famille Assad ñoo ko doon jiite 55 ans yi ñu génn yépp ginnaaw baay ji mooy Hafez al-Assad mi jiite woon réew ma atum 1970 ba ci atum 2000 doomam ji di Bachar al-Assad wuutu ko ci boppu nguur googu Bachar al-Assad jiite réewum Syrie ñaar fukki at ak juróom-ñetti fan ci weeru décembre bi ñu nekk nag benn rébellion bu benn jeune bu am 42 ans jiite mu tudd Abu Mohamed al-Julani moo daaneel dictature boobu nga xamante ni bokkoon na ci dictature yu mujj ca Proche-Orient ndax printemps arabe bi amoon ci atum 2010 jàpp atum 2011 daaneeloon na réew yu bari njiit ya ko jiite woon ci dëkku arab yi waaye réew Syrie rëccoon na ci ci atum 2011 waaye ci atum 2024 bi rëccu ci ndax kooku nga xamante ni moom moo daaneel nguur bi nga xamante ni Bachar al-Assad def na ñaar fukki at ak ñeent ca bopp réew ma baayam jiite réew ma ci atum 1970 ba atum 2000 ñoom ñaar ñu def ca bopp réew ma lu mat 55 ans nguur googule tey jii jóge na fa ca bopp réewu Syrie kooku ko wuutu nag mu am 42 ans ginnaaw ci atum 2000 attentat yu 11 septembre bi mu amee woon foofu la ci Amérique ci atum 2003 Amérique daal di envahir Iran moom ndaw boobu mooy Abu Mohamed al-Julani bi daaneel nguuru Bachar al-Assad bokkoon na ci ndaw Syrie yi nga xamante ni demoon nañ ca Irak ngir xeex ak américain yi waaye nag ginnaaw loolu bañ ko tegee woon loxo ba yóbbu ko prison ba ci atum 2011 bi mu génnee ci prison bi ci la ñëwaat ngir jàmmarloo ak Bachar al-Assad ngir jëlee ko foofu moom bokkoon na ci Al-Qaïda bokkoon na ci état islamique tey jii nag ci atum 2024 bi nga xamante ni amal nañu benn offensive boo xamante ni tàmbali woon na ko ci le 27 novembre ngir jëli nguur gi foofu jaare ko dem ca capitale ba mooy Damas ngir nangu ci pouvoir bi ci Bachar al-Assad bañ ko tàmbalee le 27 novembre offensive am boobu mu doon amal le 2 décembre la nangu ñaareelu ville bu gën a rëy foofu la ca Syrie waaye le 8 décembre ci la dugg ca capitale ba ci la Bachar al-Assad ñu daaneel nguuram mun jël nguur ga ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawaloon rébellion boobu ngir daaneel nguuru Bachar al-Assad lii nag defet la ci réew Iran bi nga xamante ni daf doon jàppale réew bi nga xamante ni mooy réewum Syrie ndax amoon na fa base militaire waaye réew bi nga xamante ni moom mooy réew Russie tamit defet la ci moom ndax Vladimir Poutine daf doon jàppale bu baax Bachar al-Assad ndax li taxoon nguur gi mënul woon daanu ci printemps arabe bi Russie bokkoon na ci waaye nag tey jii dafa mel ni jàppale Russie boobu doyut ngir Bachar al-Assad woy di toog ca bopp réew Syrie kon defet la ci réew Iran waaye tamit defet la ci réew bi nga xamante ni moom mooy réew Russie réew boobu nga xamante ni Bachar al-Assad bi mu ñàkkee nguur gi foofu la daw làqatu ji mu am fa asile politique mooy kooku nga xamante ni nekkoon na ku mu daan jëflanteel muy Vladimir Poutine bi mu ñàkkee nguur gi foofu la dem làqatu ji